non c'est bon di reewantu rek salaam tout le monde ah booy ay booy jóge sànc fële bàyyi leen foofu rek ziare naa leen maa ngi big up ñëpp di jaajëfal ñëpp di kontaane ñëpp man Dalifort laa dëkk maa ngi nii taxaw si mbedd bi tooguma sax sama buntu kër déggoo ma de timis ba léegi maa ngi taxaw si mbedd bi man nee naa la sama bakkan bi jox naa leen ko ku ndeyam ak baayam jaral Ousmane Sonko jaral la nga teg sa tànk buntu kër ñam Kaliphone barki alxuraanul karim bu TFM dul ñëw di filmé ne kat nañu ndey ay néew fii ngeen weddi sama ndey man mii yéen réewu leen ndeyam yéen xamadiwu leen ndeyam ñi ngeen di xoqatal man nee naa bokkuma si en direct laa def nii secteur bi boo yëpp a ngi nii toog nag nit ñëw jógee bu mu mënti doon taal cak-cak ak moto lépp ñëw ne day ñëw attaqué keneen Kaliphone man bi ma paree ndeyam du tey man bi ma paree du tey yéen réewu leen xamadiwu leen seen réewande gi da ngeen di koy yóbbu kër Sonko Ele vai checar. xool ndax duñu taal ndeyam yéen réewu leen xamadiwu leen seen réewande gi da ngeen di koy yóbbu kër Sonko ay doomu xaram waa na ñëw ñu ñëw ñu xool kuy taal suñu koñ hey dafa am nii bul daw de bul daw ñu sànde hey waay du ma dugg du ma hey waay ma ci taaf waay hey waay dafa nii hey non hey bu la waay defal lu waay hey lan la hey waay man ngeen noppi waaye seen naa rek waaye nekk na doo ko génn laa la wax xam ne doo génn bu la ngay génn ngay génn ñu lay gaañ kan moo may gaañ waaye xam ne ay xeet léegi da ngay taxaw nga teg sama dugal pour quelle raison xam ne dugal ci biir xam ne seen naa nekkal li waaye wallahi du la bàyyi wallahi demal ni ma coupé laay demal ni bàyyi sama jaas yi bàyyi doo génn wallahi doo génn No, kii du Kaliphone non Kali kii du yow kii moom sa seex gars yi démb manifestation yi bu mu taree Kaliphone dafa yor jaasi génn taxaw buntu këram di bandi lu quoi nee na boy bu fa ñëw mais gis nga bu boy extrêmement ay sawaay léegi waxalla da ngeen bëri wax quoi yow say yow ñu dàq la nga daw dugg ci biir xol mu dugg ba ci biir kër gi muy xataraayu naan bàyyi ma waa kër gi naan ko doo génn mu naan bàyyi leen ma yow looy yaa dawal sa bopp bu dugg si biir kër gi kenn gàddu wala dugal la si kër gi noo def ba dugg si kër gi quoi Kaliphone day fonto boppam quoi yow yéen boo leen bàyyiwul di tayle seen bopp si ay manifestation naan ay sama koñ kenn du ko taal yow koñu lëmm booy jug di ngeen leen yow yaa leen di téye yow benn nit lii mooy tayle sa bopp quoi lii mooy tayle sa bopp man lu mu gën a jaaxal man waa affaire wax rek la ñuy def ñoom wax rek kii preuve la ci man lu ma gën a yéem bu manifestation amee doo gis benn waa affaire te bu affaire yi jàllee ñu wër ci plateau yi di ratatati yéen daal lamiñ ngeen yor lamiñ kese mais doo leen wàcc ci terrain bi quoi xool leen Kaliphone Sall nee na moom mooy jaay dëgër fit ma wax mu ne day taal live fam yow yaa toroxal sa bopp ndax en live ngay nekk booy fekk la ci mbedd mi nga daw toroxal sa bopp quoi mën nga ko def ci sutura rek mën nga ko def ci sutura de lii mënoon nañ cee bañ a yot mais toroxal nga sa bopp instant bi yéen mën ngeen wax ba booy duñ manifester quoi benn Kaliphone Sall boo xam matul nit xaaju damitu nit la maag moom ñoo tolloo yow ñoo tolloo amuñu doole doo réglé nga xam sa boobu nga ne da ngay tere booy ñu manifester wu quoi man jaaxal nga mu quoi
respecté nañ jigéen quoi mais nag day duul kenn violé wul ndeyam. li muy wax yëpp ay duul la jëlu dëgg day fen. non day duul Maître El Hadji Diouf xoolal boo ko xoolee dafa fen a fen ba day yuut sax ak leelam bu gën a xóot ndeyam. musul wax dëgg. musul wax dëgg. merci grand yow grand. li muy wax noonu du dëgg. may naa la 5000 xaaral ma wéef la ko léegi léegi. waaye ndaw Samba. yow waxal ma. mën na noppi. boy Fall liberté d'expression nag. ñun ñu ngi def suñu liggéey di filmer mais moom tamit. li muy wax noonu bu la neexee nga wax. ku ne am na droit wax. doo ko bàyyi mu wax. du dëgg. kaasal sa droit nga ne. waxal ba mu li ñuy war a liggéey ci yeneen njaay mi fii nii kenn mënul liggéey ci détail yoo xam ne garaawul dañoo mer. waa doy na bàyyi nit ñi liggéey. merci. yàq alalu jàmbur yi ci rien ci loo xam ne tegu leen ko fenn judee bu mu waree jeex moo ñu yàq. nekk entre ñun mais soxna si kenn yàqul leen mais nit ku nekk am na droit ñaxtu. Ele vai checar. léegi mosuñu ma porter plainte ndax dama nekkoon di lijjanti samay mbiru bopp maanaam samay mbiru bopp laa doon lijjanti kenn mosuma porter plainte ku def firi papito yàlla nañ la firi. léegi ma xeexal Sénégal démb Maître El Hadji Diouf bëgg ma porter plainte léegi man porter nañ ma plainte d'accord naa y a pas de souci y a pas de souci mais man kase waruma dem wuy ji. waaye ndaw Samba. ndax man kase nekk ma woon ci live bi man ak yéen ñoo fa nekkoon te man bu fekkee wax naa benn affaire bu ëpp yéen commenté ngeen lu ëpp donc maanaam ka doon capturer vidéo yi di ko dugal mais dugal tamit commentaire ku ci nekk ma screen la nga bind barki Serigne Bamba man moom bu ma demee police ba ñu toog foofu noonu ñu ne ma faal da nga saaga dañ lay téye dinaa wane commentaire yi wax ni que du man maa saaga man kase wax ni que man saaga yi ma saaga dama doon relire commentaire yi te bu boobaa képp ku sa commentaire nekkoon foofu noonu nga saaga di nga dugg ni man. gars yi xam ngeen Maître El Hadji Diouf sumbu gay la moom tamit ci sumbu gay ndey la bokk saa yu projet amee rek bu génnee ci buntu kii bi lay taxaw palais de la justice bi taxaw fa di ratatati di def comédien yooyu quoi genre comédien yooyu muy def nag dafa am benn journaliste boo xam ne moom mënul woon a waxal boppam quoi mais dafa am benn waaye bu nekkoon si wetam lim bëggoon a wax yëpp waaj loo ko si ne ko waxal ma ko nan ko waxal man damaa nekk ma Maître El Hadji Diouf neexul ba neexul moom mais waaye lu mu la wax dëgg la de li ngay wax yëpp dara du ci dëgg. wax dëgg moom da ngeen koo tàyyi quoi yéen man daal vraiment man daal maanaam man bëgg naa xam man yéen seen bopp yi fan la nekk seen cuukeel yi seen xel yi fan la nekk ci seen yaram yi quoi yéen a ngi wax ak ñi nga xam ne yéen même ñi ànd ak yéen gëmuñu leen quoi xam nga lan moo gën a metti mooy di dooleel aw fen fekk fen wu tooy xepp nga bëgg koo dooleel quoi fekk fen woo xam ne dafa tooy xepp nga bëgg koo jox doole ju mu amul gëm leen yàlla tuuti fi mu toll nii yéen da ngeen a jaxasoo de da ngeen a tiit ku leen xool seen réaction yi ngeen am xam ne da ngeen a tiit da ngeen a jaxasoo parce que li ngeen def nii dafa mu mën daf maa mujjee dépassé quoi topp benn fen bu tooy xëpp rek bëgg ko def dëgg mu jaral leen lu ne moo tax chaque jour ngeen koy gis fii moom dëgg du fi masa ëpp doole doole du fi masa ëpp doole dëgg parce que dëgg moo njëkk te dëgg mooy mujj te nekkoo leen si dëgg ci ay caaxaan képp ngeen nekk moo wax ngeen jàpp Adji Sarr pudar ko xaw ma da ngeen ko solal ay ans xaw ma loo leen ko montel muy ciikari noonu non Sénégal duñ dem nag ñun parewuñ sax pour avancer billaay ñun parewuñ sax pour avancer quoi ñun parewuñ quoi jël Adji Sarr xoolal wengal ko xaw ma ay ans ngeen ko montel jox ko ay doom mu naan nag ba la xit duuf ndeysaan ñu indi ko moom daal Adji Sarr moo nangoo nekk benn objet daal ñu koy jàpp di ko defar ak di ko pamte la la war a wax quoi man li mu bëgg a wax daal li am na lu nekk sama cat lamiñ bi mais xaw ma na laa ko man bëgguma ko wax quoi parce que mooy loolu àdduna bi wóoratul daal mais li nekk sama xel mi moom bëgg naa ko wax trop mais waaw xëy na gars yi waxal leen moom si commentaire rek Sénégal moom vraiment moom caaxaan yi bari na daal caaxaan yi bari na ñun parewuñ pour développement mais boo ñu génne développement suñu xel rek te continuer nekk fii di comédie rek waaw ñu def suñ bopp ay comédien rek di jouer suñuy théâtre waaw mooy loolu daal li mu bëgg a wax daal xam ngeen ko
waaye nag affaire gouvernement la xale yii ñoo gën a xam li ñuy def parce que xale yi bu nekkee xamuñ seen ëllëg naka lay mel ndax ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñu ngi yàq guddi bëccëg dañu yàq avenir xale yi li ñuy def xam nañ ko de dañ ko bokk ak ay mag yoo xam ne nag ñoom jóg nañ fippu ni lii dafa war a arrêté mais xale yi ñoo gën a xam li ñuy def parce que dofuñu duñu ay parental. Monsieur le Premier ministre Macky Sall. jërëjëf maa ngi métti lu évidemment Kër Mbaye Jacques bi ñu dal ca Tëngéej suñu xarit la suñu mag la waaye yaakaar naa ni mu ko waxee loolu mooy li motiver action boobu parce que lépp luy symboliser tey ku jege chef de l'État wala bokk si moom évidemment cible nga parce que dañuy jàpp ne si nootkat yi nga bokk loolu moo waral certainement ñu romb fa yeneen kër yi dem dal këram en tout état de cause je pense que fitna baax